mu ne waaye nag dëgg-dëgg daje yu mel nii rek moo mën a génn feebar bi ci àddina bi. mu ne gannaaw ñu ngi aaye daje diine yi ak jàkka yi te loolu moo koy saafara kon dëgg-dëgg feebar bi du fi gaaw a jóge te bëgg nañ mu gaaw fay jóge. mu ne kon war nañoo seetaat bàyyi jàkka yi nit ñi di julli ñu bàyyi taalibe yi di dajaloo di ñaan yàlla ndax yàlla génne fi feebar bi. ndax ñoom seen jotaayu caaxaan yooyu ñu ngi dajee di ko def waxtu nekk ñun suñ jotaayu dëgg yi ñu koy aaye loolu du dëgg du yoon. mu ne war nañoo seetaat seen bopp bu baax. mu ne mi ngi wax ne nañuy jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil loolu sirru bu rëy la. mu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil fukki xaraf la ak juróom-ñeent. wax nañ ne feebar bi Covid 19 la fukki xaraf ak juróom-ñeent kon 19 boobu 19 xaraf yi hasbunallah wa mën na koo delloowaat fa mu jógee woon. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a silaahu mu'min ñaan mooy ngànnaayal jullit kon doy na nañ ñaan rek